muy maanaam ki nga xamante ne da nga koo jëlee këram indi ko sa kër te bi nga ko indi ci kër gi mu ngi fekk moo ngi yor liggéeyam di liggéey mbaa mi ngi nekk ci jàngam di jàng nga fas ko indi ko ci biir kër gi ndax yow sa wareef du nga jàppale ko ci loolu mu nekk bañ ko cee génne. waaw tabaarakallaahu ma continuer ci benn point bu laa rek boole ko sa bos nii la mbokk yi dañuy wax ne nit bu sëyee ren ba déwén yor ko jigéen yëguloonu yokku ko ci wàllu diini yokku ko ci wàllu adduna sëyuloo moo tax nit saa bu ne da wax nit ñi al muslimuuna ala shurutihim kenn ku ci nekk ba nga koy jël la nga sartanteeg moom bu mu dakk continuer wu ca sart ba loolu moom mooy li gën a gàtt ci li nga wax loolu léegi nag daf ca am loo xam ne léeg-léeg boo demul ci diini ci xel rek la war a dellu soxna si su fekkee man dama lay jël fekk yaa ngi jàng am looy siifur ñu waxtaan ci nga won ma ne man kat damay jàng nanga ma nanga laa bëgg a def ma d'accord rek ci yooyu li gën mooy soo ñëwee ma jàppale la ci loolu ba nga jàll danaay wax léeg-léeg sa mbokki taalib yi man leen ku ciy bëgg soxna wax ko dëgg su fekkee ne dama laa bëgg yëpp fu ma nekk wax ko ne carrément su ma la takkee kat damay arrêté njàng mi da ngay dem sëyi sama biir kër su fekkee ne dama lay boo continuer nga gérer sa entreprise dama lay wax carrément su ma la takkee dama lay bàyyi nga continuer gérer sa entreprise gis nga dëgg du yàq dara mais ñaaree lii bokk ci lii nga xamante ni sang waxoon na ko ca gannaaw di yàq sëy yi nga xam léeg-léeg dañuy génn ñun lu toll juróomi at nga xam ne bu ñu waree fattu rek benn at la ñuy fattu mu yàqu la koy bëgg gën di waral bokk na ci fenn soxna ci bi ñuy départ nit boo dee jëflante te bëgg jëflante ba continuer danga koy wax ci dëgg danga koy wax li nga xam moom ngay defit nag waaye wax nit danaa dimbale ci li sab liggéey naa la bàyyi nga jàng yàlla dogal mu ñëw sa kër benn at ñaareel nga bëgg ko arrêté ci njàng ma loolu war la loolu mat a bàyyi xel la nit ku ci ne daal waxal ak sa mbokk maa ngay jëflante li nga xamante ne doon ngay dund yéen ñaar te ngeen d'accord ci te fexeel ba bu ñëwee na nga continuer moom ca loola loolu daal mooy li nga xamante ni mën naa ko ci tënk comme temps bi ñoo xat